auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barke borom Touba mbokku jullit yi mbokku taalibe ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla sama borom bàyyi ko fi ba ci kanam di ci toftal xalif général des Baye Fall Sëñ Amdi Khady Fall di ko ñaan yàlla na yéen bi oyof yàlla na mën a yeggal liggéeyu maam bi ci jàmm di ziar sama sëriñ sama wasila Cheikh Babacar Mbacke mu kabaro ko wax ne Mbacke Balla na mu nañ la lool yàlla na la yàlla sama borom may la tawféex ba nga dellu si waat suñuy loxo di ziar maam Lampata Nurullahi mu kabaro moom mi nga xam ne moom mi ñu sëriñ bi booleel moom mi ñu xamal sëriñ bi moom mi ñu xamal dëgg-dëgg sëriñ bi ñoo ngi lay ziar taar yaaram di la jox sa wàccuwaay di la ñaan yow tamit yàlla bàyyi la fi ba si kanam ma la seen soppe seen xarit Soxna Ngoné Kabaro fas yéene ànd ak yéen fii ci seen chaîne Maqaama Zikrullah tey ñoo ngi fii ci ginnaaw raay fas yéene ànd ak yéen ak sikarkat boo xam ne kenn dootu ko présenté ci wàllum cant gi gox bi mu nekk ak li ko wër ñëpp a ko ràññee muy Bira Kara Bira ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la baalu àq ci weeru ñu nekk bismillah Bira Kara. La ilaha illallah Imam Bamba nge borom daaro nu mat borom la ilaha illallah Imam Bamba nge borom daaro nu mat borom Cerno di kanub diine durul Islam moo fi njëkk te mooy mujj Cerno fi xam daam borom daaru ba muy xale la daa di ànd ak Seex Bamba di roy jikkoom yaak jéego yaak tànkam ba Bamba ko jàngal moo ko def kang foore Cerno jàngal na ay foore te mësta doore garab gu rëy ga keraloon waa daaru nee na njirit waa nga naan ña ñi ñay jaaru jërëjëfe borom Touba jërëjëfe si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ngi ziar mbokku taaliba yëpp di leen war ma laat waa di leen wax ahlan wa saxlan waa Maqaama Zikrullah di leen baalu ak tamit di leen baal ci weer wu sell wii ñun dën man muy sahru Ramadan di ñaan saa borom ñu yeggale ko ak jàmm dugg ci bismillah génn ci alhamdulillahi rabbil alamin noonu la ñuy ziaree sunu wasila sunu yaakaar sunu buntu ci yoonu Serigne Touba muy maam Cerno Ibra Faat di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram bu baax a baax a baax Mbacke Balla ñu ngi lay wax dundal loo dund doyul sa dund am na njëriñ noonu la ñuy ziaree sunu jëwrin Daawda mi nga xam ne ni moom la fi sëriñ bi bàyyi fii ci ëttub Noreyni Pikine fii ñu ngi ziar bu baax a baax noonu la ñuy nuyoo suñuy ñaari way jur di nuyu sunu papa ak sunu yaay di ñaanal sama yaay wér-gu-yaram bu baax a baax kattan gudd fan loolu lañ koy ziaree tamit sama tante bu baax ñu ngi ziar bu baax a baax Soxna Ngoné. Bira delloo ziar kontaan nañu lool ci teew ñu teew fii tey ci ginnaaw raay xanaa ñu tàmbali rek fas yéene waxtaanee maanaam li ñu fi indi maanaam tey émission bi ñu ko waxee nag mooy tàkkusaanu ndongo yi cant ji la ñuy waxtaanee ndax cant ji la ñu am amuñu lu ko sut question bu njëkk nag mooy kan mooy Bira Kara ak fan la tur bi jóge. waaw Bira Kara moom mooy daanaka mooy ndaw bu xeew juddu nekk ab jullit aussi sunu borom nampal ko mu bëgg a doon ab Baye Fall waaw di ñaan ak Serigne Touba nangul ñu sunu Baye Fall waaw Bira Kara moom tout tànk la boo xam ne mi ngi bàyyi ko fii Pikine ginnaaw raay waaw di dund nag Zikrullah waaw te Zikrullah nag buñ koy wax nag daanaka day am yu bëri lu mu làmboo donte ka nag motee wuñ ko mais ñi ngi sàkku bu baax mote ko. dañoo bëggoon nga yaatal ñu kañ nga tàmbalee sikar ak kan moo la tarbiya ci yoonu sikar si. waa sikar maa ngi ko tàmbalee 2019 laa tàmbalee sikar. ndax ba may doog a téye micro dama Amadou Waa kase te sunu garage laa Amadou Waa ku ñuy wax kër moom mu njëkk a jox micro nee ma Amadou Waa ma ne ko bàyyi mënu ma mu ne ma Amadou Waa la lekk ba ma Amadou Waa ba pare ndeysaan sunu yaay boo yi fa nekkoon doon jaay ay crème yooyu ne ma kon yow mën nga lii góorgóorlu bu baax si laa gën a am gëm-gëm ne man mun naa doon sikarkat te aussi tarbiya bi ngay wax daanaka ginnaaw raay fii nii suñuy mag lañ fi fekk
muy ay ñoom Ngàcc Masamba nekk ay taalibe am ni Modou Moussa Fall ñooñu daanaka ñooy sunu lépp ndax ñoom lañ fekk ñuy sikar ay Fallou Baaxe fekk leen ñuy sikar ñu bëgg sikar si lool nekk tamit ndaw bëggoon magu Kara lool te mosu ñu woon gisante donte jour ba ñuy doog a gisante da doon sikar man xaw ma woon ne mooy magu mu sikar ba pare ma ne ko gars mën nga sikar de mu ne ma waaye dëgg la kay yaa ma ko daan ma ne ko man mënu ma sikar de yow noo tudd mu ne ma magu ma ne ko yow dama lay dégg rek mais dama laa bëgg ko waat yàlla tax ndeysaan mu ne ma ndeysaan yow noonu baax na si la jël sama numéro xam nga ba tey yàlla def ni man mooy sama idole si sikar si daal ndeysaan war na sëñ Fall dëgg it waaw kàddu yi am na solo lool sax waaye ñi lay bëgg ñi nga xam ne ñoo say soppe bëgg nañoo xam tamit ndax Bira Kara ci sikar si kese lay yëngu wala am na benn métier à part sikar si loolu bëggoon nañ ci ay leeral. waaw ñun am nañ métier électricien la ñuy liggéey auto électronique Renault daanaka ba yi nekk xale bu ndaw lañ si nekk ba tey yàlla def ni am na luñ si mën lu bari. waaw ndax métier daa bokk si jaamu yàlla daal waaw am nañ ko bu baax a baax sunu place nag mi ngi nekk Caaroy jumaa ja waaw teen ba daal fa la ñuy dóoree waar bu baax a baax. dëgg la ndeysaan loolu moom mooy li am solo góor yàlla moom warul toog comme ni ñu koy waxee rek beneen biñ ci toftal mooy maanaam nan nga gisee sikaru démb comparé ko maanaam ak sikaru tey. waaw sikaru démb ak sikaru tey mën nañ ne wuute bi bëri na bëriwul ndax turu yàlla bi ñuy tudd moo njëkk te mooy mujj waaw ta ñun Baay Faal yi daanaka ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax booy xool sikarkat yëpp ñëpp a xamante ñëpp a ràññante te aussi ñëpp a yéenante seen morom jàmm waaw te sikaru démb ak sikaru tey mën nañ ne différence yi ci xasida yi la ak wolofali kase waaw pour man daal loolu laa jàpp daal ndax booy déglu suñuy mag yi fi nekkoon ay sëwru mes sëwru ay lamp jaal xam nga Amet Njaay bëri na ñooñu suñuy royukaay lañ daal ñun si ñoom la ñuy roy waaw ndax ñoom ñoo wane yoon ni ndax boo xoolee tey dii nii nem si yàlla si Xaadim Taal di ko ñaanal saa borom waaw yokk ko yërmande ci barkeb sëwru Ramadan bii ñu nekk bu baax a baax ndax daanaka wane na yoon bi lépp waaw ndax ab sikarkat moom lu dul ab yar ak teggin waroo koo wane waaw ndax yar ak teggin képp yow nga war a wane dënmal ci waaw li ngay dund da nga xam ne kalimatul xaq nga nekk daal mooy wax joo xam ne dëgg la kàddu gu dëgg waaw ab turu yàlla boo xëy dund da nga war a set sell te daanaka ñun tut tànk yi ni si ñooñu la ñuy roy moo tax tey mun naa ne sikaru démb ak sikaru tey lu leen wuute daanaka bëriwul lool ndax wolofal yi léegi la gën a génn léegi la gëstu bi gën a ñor lépp la tut tànk yi da ngay gis sax ndaw boo xam ne mënul ci xasida yi du nangoo sikar waaw maanaam boo mënee ci xasida yi ak wolofalu sëriñ bi rek baas bu ñu la wooree da nga am fitu taxaw téye micro daal waaw loolu laa gis daal ci différence bi. président da nga wax bu am solo léegi nga ne am taalibe li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeru la yomb ba ma kon yéen ñi dund si kas doo leen yomb ba ma léegi da nga ñu may benn air mbokku taalibe yi ñuy seetaan ñu mën a bég ndax maanaam cant gi dañu am nga may leen benn air ñu doog a mën a wéyal incha allah bu neexee yàlla. te yàlla murid la Seex Bamba dafay tere mbir ñaaw yàlla murid la Bamba dafay tere mbir ñaaw amaana ku naan la muridun saadixo fekk kooka mooy muridun saadixo te yàlla murid la Seex Bamba dafay tere mbir ñaaw day daanu ab jël ñu naan ko man soob la di rombal man na sax booba cuub la te yàlla murid la Seex Bamba dafay tere mbir ñaaw fu ne murid mu gaaw ne Mbàkke bala sax booba doo ji woote bi yàlla ci yàlla murid la Bamba dafay tere mbir ñaaw day daanu ab jël ñu naan ko man soob la di rombal man da sax booba cuub la ci yàlla murid la Bamba dafay tere mbir ñaaw day bay di lekk ta du def idaaya
Seex Bamba nee na kuy wuyoo ab santa te doo def santaaneem doo am santa te yàlla mu ne yàlla ma leen laay Bamba dafay tere mbir yu ñaaw amaana kuy dajale yoonu tarbiya te xamagul yoonu murid dafay tarbiya te yàlla mu ne yàlla ma leen Seex Bamba dafay tere mbir yu ñaaw amaana kuy woote gaayay tarbiya te xamagul yoonu murid dafay tarbiya te yàlla mu ne yàlla ma leen Seex Bamba dafay tere mbir yu ñaaw amaana kuy dajale yoonu xarba te xamagul yoonu murid dafay tarbiya te yàlla mu ne yàlla ma leen Seex Bamba dafay tere mbir yu ñaaw Baay Faal bi soo ko mënee jëm Tuuba siyaar Bamba war na la soo ko mënee jar daaro jox nday joor ba cer laay maagal la woote Xaadim Rasuul laay maagal la woote Xaadim Seexul Rasuul Xaadim maagal la woote Xaadim baadi sa Rasuul joom maagal la woote Xaadim Rasuul maagal gi guddi ga dee bi laay na ñëpp jëmalo teew maagal la woote Xaadim Rasuul góor ak jigéen di tudd Yàlla ore di kenn nga maagal la woote Xaadim Rasuul bu ne jigéen la te bul ne ndaw la jëmalo maagal la woote Xaadim Rasuul am sant Yàlla bawul ko ore am di xel kenn nga maagal la woote Xaadim Rasuul bilaay am sant Yàlla jaamu Yàlla maagal la woote Xaadim Rasuul bilaay ak daw lu bon la li rek a di màggal maagal la woote Xaadim Rasuul gileem gi gul yeem nagit jarul yeem maagal la woote Xaadim Rasuul bilaay bul xeeb ganaar ne moosa si màggal maagal la woote Xaadim Rasuul jaareem la njëkk a màggale ci jot ka si Seydina bu màggale jàmmaloo maagal la woote Xaadim Rasuul fii la no Bamba jommale ca Yàlla Ahmadu Jaara Xaadim maagal la woote ay Sëriñ Muntaxa maagal la woote Xaadim woon na Rasuul Jaalo maagal la woote mooy baayu Sëriñ Fallilo maagal la woote Xaadim Seex Masamba Rasuul Sey maagal la woote baayu Sëriñ Fallilo maagal la woote Seex Masamba Sey maagal la woote Xaadim Rasuul jërëjëf borom Touba jërëjëf Ndeysaan. Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sikar si am na solo lool neex na dugg na ci xol yi bu baax a baax a baax a baax waaw lii moom mooy dëgg-dëgg sikar bu ko déglu xam ne sikarantu woo yaa ngi sikar tout tànk nga nag waaye am nga jëm ci sikar si lool damay ñëwaat ak yow maanaam ci ndax yow Bira gisoo ni maanaam sikarkat ñii dulu cant gi ndax wala ñoo dellu ci xasida yi ak ci wolofalu mag ñi. waaw loolu moom luñ si dolli moom daanaka du bëri ndax doomu aadama moom boo xamee yow lu la tax a jug ci yoonu Serigne Touba kon war nga mën a am benn pas-pas maanaam boo wane ci yoon wi ndax daanaka Serigne bi wootewul daray caaxaan te daanaka Baye Fall yi dunduwuñ daray caaxaan ñoom tamit si yoonu yàlla képp lañ nekk waaw kon sama mbokk yi laay dolli soñu ñun tuut tànk yi ñu gën a gëstu kan mooy Serigne Touba ñu gën a gëstu ñun ban yoon lañ bokk ndax nu ko borom daara di waxee maanaam Serigne Touba dem na géej ak moo julli ñaari ràq ak maa yomba non loolu daanaka loolu du Serigne maanaam Serigne bi maanaam lu mu digle mooy nga nekk si kon ñu gën a gëstu ci jàngu alxuraan beeg jàng xasida yeeg ak wolofalu mag ñi fi nekkoon ndax daanaka loolu mooy yoonu Baye Fall bi daal yenn yi nga xam ne mën nañ ko ñu siy nafar yu ñu mënul ñu dem jàngi ko man nag faaw fa laa teg sama tànk te noonu laay doxee ndax magu chaque jour loolu la may wax lépp loo mënul soo ma ko waxee man su ma ko mënee Bira dama la koy xamal su ma ko mënul naa la boole koo xam ne dina la ko jàngal te aussi lu ma lay dolli soññee nga xool daara Serigne Touba bu la gën a jege nga nekk fa waaw ñun nag saa su ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay ku su mel ne Baba ak Ababacar Thiam ñun kër ñoom Babacar Thiam la ñuy jàngee saa su ne lu ñu mënul foofu la ñuy toog
ku nekk xam nga nafar kii ne lii ak lii la lii ak lii la waaw ñun noonu lañ ko jàppee daal te noonu lañ koy doxalee. ndeysaan am na solo ndax sëriñ bi sax maa wootewul maanaam ngir ñuy gis ay xarbaax yi mu defal loolu ndax karaamati xattu yat yi la wax sama mbindum loxo mooy sama kiraam kon maanaam dañoo war a gën a am pas-pas ci xasida mi ak jàngum mag ñu fi bàyyi woon bëggoon nañoo xam tamit nag Bira yan xasida nga njëkk a peeg ak yan wolofal nga njëkk a mën. waaw man xasida bu ma njëkk a mën mooy rabbi laa njëkk a mën ci xasida yi waaw ndax dama doon seetaan Sëñ Saaliw bu daan jàng waaw wala muy ñaan bu ñëwee ci yaa maalikul mulki yaar day tuur xéwal ma ne man nag xasida woowu moom naa ko fexee mën daal moom laa njëkk a mën wax dëgg neex yàlla waaw moom fa jógee ma nekk ci ay tuxfatu man la bul si faay jësu si ndiidi di si ànd ak sunu mbokk taaliba yi ñu siy nafarante saa su ne ndax doomu aadama moom mënoo ñëw rek mën lépp ndax xasida Sëriñ Tuubaa yi géej la du jeex war na Sëñ Tuubaa mais rabbi daal laa njëkk a mën ci xasida yi. dëgg la mais Bira bëggoon nañoo xam tamit ñaata single la Bira jot a génnee pour maanaam say soppe yëlee seetaan bëgg nañoo xam fan lañu mën a amee say sikar ak lan ngay waajalal say soppe. waaw génnee naa ñaari single mooy umul xayri say yaa di maami borom daaru yaa nu indil nooree ni kenn du maam Mariama Sey boobu moo nekkoon sama premier single sama deuxième single mooy bu ma daaj léegi nii mooy amaana ku na la muridun saadixun mooy murid bi waaw boobu mooy sama deuxième single ñaari single yooyu lañ génnee gum waaw te am na yeneen projet yu nekk suñu kanam ak yeneen single yu nekk suñu kanam mais daanaka moyen bi daal moo ko demeewul waaw mais ñu ngi siy sàkku daal képp kuñ si mën a jàppale nga jàppale ñu si côté boobu noonu baax a baax a baax te aussi single yi ku si bëgg di teewlu na dugg sama compte YouTube waaw Bira Kara Zikroulah bu borom daaru boo duggee YouTube daanaka boo bësee daal di nga gis lépp ñaari single yaa ngi foofu ak tamit sant yu ñu jot a jaar yëpp vidéo yëpp ngi foofu noonu waaw di sàkku nag ñëpp ñu abonné ci sama site boobu noonu maa ngi ciy sàkku xam nga mbokk taal bi yëpp di nuyuwaale en passage sama papa Maguette bu borom daaru maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Bira Kara bu ñu la woowee cant wala benn événement dañ lay fay déplacement wala duñ la fay dara. cant yu ñuy dem yi nga xam ne mbokk taalibe ñoo koy woote waaw léeg-léeg dañ lay siy jox paas léeg-léeg xam nga dañ lay waaw ci Baye Fall lañ lay wax daal nu muy demee expliqué la mais ñun dañ leen di wax ñun laaj ñu leen dara mais ñun mbokk taalibe ñuy àndal suñu sañoon ngeen jox leen paas quoi ñu teew war na Sëñ Tuubaa mais léeg-léeg ngay gis mbokk taalibe dañ leen naan teewal rek boo teewee ñu dóor la ci mbaxalu Saalum gi Baye ba fëgg ba rek ñu ne la Baye kontaan nañ yëg nañ ko Baye après xam nga njaabalaat ñibbi Baye day xaw a tar xaw a xëyaat suba liggéeyi Baye kon na si gars yi jàpp bu baax a baax duñu jox paas Baye. mais am na fu may ñëwaat ak yéen lan ngeen yaakaar ne yéen sikarkat yi boo leen ko defee sikar dina gën a mën a évoluer. waaw loolu moom daa laaj organisation ndax ñun Baye Fall yi nu ñu ko borom daaru waxee neen daf ñoo royloo ci isbu tarixa ngir lan seen organisation ñun waa ëttu Nooreyni waaw ndax kon buñ demee ba sëriñ bi di ñu doxalee noonu kon ñun war nañoo mën a xam lan mooy dëgg-dëgg organisation waaw ndax sikar si dëgg la ndax mooy njëkk te mooy mujj kon buñ nekk dee si cant gi ñi nga xam ne mooy mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw di dund cant gi te yàlla rek tax dund cant gi moo la fi indi ñoom war nañoo mën a sax taxaw ne ñu bañ sax nit naa leen taxaw leen ci sàpp si may site internet bi jël wala télévision bi jël ndax loolu noonu yëpp ci organisation la bokk kon ni ko sikarkat yi di defee ñoom bu ñëwee ku nekk day ñëw taxaw ci sàppe si ba heure sikaram jot mu jël sikar lu muy sikar mais daanaka day am ay cant annuel yoo xam ne du neex a organiser mais mbokk taalibe bu ñu déggee kàddu gi rek ngelawaay xam nga ñu xam ne ñun ñoo mën a laayante biir suñu biir waaw ñu gën a rafetal daal gën a def ixsaan donte que si lañ dëkk waaw ñu gën a yaatal doon benn say doon ci lépp daal. waaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dund cant gi ñoom ñoo si war a jàpp bu baax a baax a baax a baax di jàpp tamit ci waaw site bi bu baax a baax Maqaama Zikroulah war na Seydina Ousmane waaw ci loolu yëpp nag ci yokkate cant la waaw ñoom bu ñu waree teew ñun ñu xajal leen xam nga sàppe si gën a rafet ñoom ñu mën a jël ay image yu leer ngir xam nga sikar si mën a yegg ay longul levo sim na noonu la demee nag ñi jéggal waat nag bu wér waa yéen a ko déggandoo Bira mu ngi woo képp koo xam ne cant gi moo la tax a jóg cant gi ngay dund ngeen jàppale ko ndax ndaw la
te am na jom am na fu la bëgg na sikar si te ngeen daw abonné wu ci page am ban message ngay lancé sa mbokk sikarkat yi. waaw sama mbokk sikarkat yi lu mu leen di lancé mooy kon nu ñu ko sëriñ bi digalee rek àndandoo doon benn say rek tak ci ab buum jébbal ko ngir jëfam ci ñun daa rëy rëy ba yaayu te donte ka ñun ñi ngi si saa su ne ndax koo gëj a gis boo gisante ak moom tey rek da ngay mel ne démb yéen a nekkoon te donte ka ñun sikarkat ñëpp yorante numéro kon ñun amatuñ lenn loo xam ne ñu ngi leen koy wax ndax ñoom bu dee jàng ñoom ñoo ñu gën a jàng bu dee gës si wolofali ñoo ñu gën a bëgg wolofali waaw mais duñ nangu kenn gën ñoo bëgg sëriñ bi nag war na sëñ Tuubaa. yéen sikarkat yi yow ak say mbokk yan stratégie ngeen mën a teg ngir mën a tedd ci sikar si comme ni ko nitu saayir si di teddee ci lépp lu ñu bëgg rek ñu fekk si leen te amaana ci yéen la gënoon yeey. waaw loolu moom ñàkk de communication la pour man waaw ndax ñi nga xam ne ñooy dund saayir si ñoom seen i bis ñoom ñu ngi koy dundal seen i bis daal même ñun nga xam ne ñooy sikarkat yi pourquoi ñun war ñoo mën a manko doon benn say def benn association boo xam ne mooy sikarkat yëpp ñoo doon benn say woote grand théâtre ku nekk say nit ñëw dooleel la pour man loolu war na mën a am daal pour sikarkat yi. waaw woote Sorano wala centre Botara xam nga wala grand théâtre daal loolu tamit buñ ko defee ñun sikarkat yi war nañoo mën a gën a xam nga ovalier daal ci sikar si ndax loolu dinañu ko may bu baax a baax a baax a baax. aussi tamit ñi nga xam ne ñoom dañuy dund sikar si te suñu borom may leen moyen ñi nga xam ne ñoom ñooñu ñoo leen di bégloo pour man war nañ leen mën a produit xam nga jàppale leen ñu génnee ay single waaw single sax benn doyul waaw xam nga ay album ndax si album yooyu noonu si nga mën a amee sa carte bi nga xam ne tey boo doon ñaan visa dem international tournée gars yi dinañ la ko mën a may waaw loolu moom ñu ngi ciy woowaat ñëpp bu baax a baax. kon nag Bira dañu lay bàyyi nga tàggatoo sa bokku taalibe yi waa gox bi nga nekkal ak maanaam ñi lay surtout ñi lay suivre nga xam say soppe lañu nga tàggu leen wax leen lan nga leen di waajalaat ci ay surprise. waaw ñu ngi tàggatoo di nuyu mbokku taalibe yëpp képp ku teew fii war na seen naa su man ku si mel ni Ndaama loo baaxul baaxul ñu ngi lay ziar bu baax a baax Baba Kara sama Simon ñu ngi lay ziar bu baax Doudou Wali Canta ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar Amet Madar Woz Khadim Bamba Babacar Thiam ndeysaan Papa Diop ñu ngi lay ziar waar Jawrin Papa ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi lay di ziar tamit Jawrin Maysa bu baax a baax a baax loolu la ñuy ziaree bépp si liir daara bu nekk ginnaaw raay ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa kuréel Noreyni Pikine yëpp di ziar tamit waa daara ki nga xam ne mooy sëñ Amdi Modou Moussa Fall ñu ngi leen di ziar bu baax di jël ñoom di ko teg si loxoy Jawrin Ngàcc Masamba ñu ngi ziar tamit Cheikh Anta Mbacke ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax borom ginnaaw raay di jël néew di ko teg suñu loxo Jawrin Duudu ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar kullu képp ku nekk ginnaaw raay man maa ngi lay ziar noonu laay nuyoo tamit suñu waa kër bu baax ngoone ñu ngi lay ziar bu baax a baax di wax mbokk taalibe yi nañ ñëpp jàpp ci maqaama Zikrullaah waaw bu dee dëgg la daal ñëpp kullu di woo sponsor yi maa leen di woo bu baax a baax a baax xeebuñu téer xeebuñu menuisier xeebuñu mécanicien waaw Baye Ndiaye production affaire bu ko yemalee tamit ci làmb ji kese ñëwal jàpp ci xama ci gars yi barki seen naa Ousmane gars dañ see war a ñëw jàpp ci émission yeeg lépp ñu ñëw di leen sponsoré ndax sikar si nii fuñ ko bëgg a yóbbu nii faa ñu am sponsor ndax gars dañ see war a jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax di wax mbokk taalibe na ñëpp waaj la 15 dañoo am annuel yu mag mu ngi amee fii Pikine. waaw jaajëf kontaan nañu loolu si kàddu yi ñoo ngi am mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloog seen jëm yi fii ci seen chaîne Maqaama Zikrullaah di kontaan bu baax a baax di am yéene saa su nekk di ko defee nii émission bu nekk ñu ànd ceeg benn sikarkat boo xamante ni ñëpp koy bëggee chaque 15 jours incha allahu rabi lay am ci tenue bu baax bi maa ngi ciy sant bu baax a baax Nabi Rasoul mi nga xam ne fépp foo ma si dem rek moo jëkkati yére jox ma ko maa ngi lay bëgg Nabi bu baax a baax a baax ñoo ngi ci woo Pape Sidi Fall mi nga xam ne moom sëriñ bi rek ko tax a jug Baye Fall la ñoo ngi la si woo nga dimbali ñu baax a baax ci partenaires yi ak sponsors yi képp koo xam ne rek bëgg nga ñëw dimbali ñoo ngi wax nga woote ci 78 604 24 76 78 604 24 76 ngir mën ñoo jàppale maa ngi ziar sama xarit yi samay soppe soxna aw mais si ginnaaw sama caméraman yu ñaaw yi maa ngi leen di bëggee soxna Adalaay ak Souran mi nga xam ne maa tax mu teew fii maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp maa ngi sàkku nag képp koo xam ne danga may bëggee man Ngoné Kabaro ngeen
dem abonné wu en masse ci chaîne Makhama Zikroulah Bira bismillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, imam Khadimo li jamila nasaire wa batini bidaire imam Khadimo ya ma iyan kabaire bijaye wala mamedam waaw ya man la dayle amale ani ala musammile imam Khadimo sale bi kulli kumale ma jame umale imam Khadimo wa salimana ya badi alal mudai wal mudiqam Khadimo saka musafa wa safi habibika faqamidam Khadimo وهو الأكبر خلقا وخل ومثلها ولم يرى أحمدنا أميدنا محمودنا والجهل مس إني يخالف مسليا على الرسول مسلما باسمه صلي على منتصر خير الورى مبصر إمام خادم سيدنا مجمل يفرح مطهري وعلي وسلم إدام خادم سيدنا مجمل يا جلال صلي على خبر الإله حبيبي ذكر صفي سيد وآله صلي على اسم الإله نخمة البابل سراد الخبل وصحبه صلي على سيدنا ولينا خدوتنا إدام خادم سيدنا مجمل يا جلال صلي على سيدنا ولينا قدوتنا إدام أيوة مجمل يا جلال حبيبنا سفينا وآله وسلم إدام خادم مجمل يا جلال صلي على مؤدب سر حرمة المؤدب إدام خادم مجمل يا جلال سر حرمة المؤدبين خادم خير الرسول والنبي وصحبه وسلم أيوة محمد صلي على باب النعيم ذاك الصراط المستقيم أيوة محمد خير الأمين وآله وسلم أيوة سيدنا مجمل يا جرول برم دار سكوري نورين بنافان يا جرول